gis nga Fatma Dia. waaw xaaral ñu àggal question bi yow nga ñëw dugg daa dafa am loo dégg wala nga parce que dégg nag say combat dafa metti dem nañ ba ñu Papa mootul am ndam dañ koo mystique ñu gis nga am fulla am fayda am jom gëmoo li gars yi di wax yow sa bopp nga gëm. waaw non c'est que xam nga tey benn affaire moo am Fatma Dia man peut-être man li may wax man amu problème quoi man amu problème ak kenn franchement parle man yàlla moo ma jim quoi man amu problème ak ñun def ñu dund ci kaw suuf kuy nooy laa la wax nga yeewoo Sénégal aw ma ak yow benn problème man aw ma ak kenn problème franchement parle ku dégg sa bàmmeel te wax fa dëgg neex yàlla man kuñ ne kii am na Papa problème te mu leer naa man maa ko tooñ bu ma nit jël see yóbbu ma si moom ma jébalu ko mais koo xam ne tooñu ma la tooñaanu ma la aw ma ak yow benn problème mais tout récemment man li muy dund nii man doy na ma sëkk quoi bu si ma sa jugee yalwaanu ma Samba yalwaanu ma Demb ñaanu ma Samba ñaanu ma Demb li ma gëm naa ko fii kenn ku nekk li nga gëm nag moo la yóbbu fi nga nekk soit baax na soit lu bon la aduna ñaar yooyu moo fi nekk quoi am na nit yoo xam ne tey jii nii pour ñu gëm la dëggantaan njaay da ngay def dara mais am na nit ñoo xam ne boo defee boo deful dañ lay gëm man nag suñu borom tey peut-être comme li wax rek man Gunaas maa ngi fi dëgg fi ak samay naw man defaluma sama borom tax fi suma jógee mbooloo bi topp defaluma ko sama parce que wax dëgg neex yàlla man mbooloo bi may topp nii wallahi barki Serigne Abdou Karim Mbacke su ma xamul fu mu nekk si man ma dindi ko jox ko si ñeneen parce que am na ñeneen ñu ko gën a yelloo mais man xaw ma fu mu nekk si man quoi mais man maa ngi remercier Sénégal yëpp rawatina Gunaas rawatina Guédiawaye man ma yow mais li may wax rek jàmbaar moom man jàmbaar laa quoi ça veut dire que man jàmbaar bi man di nekk man am naa lu ma gëm sama papa génn àdduna sama yaay génn àdduna ma nekk ak samay mag yu jigéen nekk ak samay jabar kenn du leen dégg si dara kenn du ma dégg si dara su ma neexoon mënoon naa dund lu ma neex di def lu ma neex di wër di taxawaalu di dugg si lu mu war a dugg di def lu mu war a dugg Sénégal nag pour man li ma gëm rek pour ñoom ñu respecté la wala pour ñoom ñu gëm la mooy il faut nga leen di dunduru il faut nga leen di wër xam nga il faut nga leen di waxal lu baax il faut nga leen di neexal te man dépassé naa loolu sama life parce que man dama dund ay coono quoi man dama dund lu méttee sama life loolu nag moo ma permettre man am na loo xam ne man kenn du ma si dégg kenn du ma si gis képp koo xam ne tey situation fi mu toll nii yow am nga yéene na kat man Papa man xalaatam wala xam-xam wala doole wala sama lu munti doon mun naa ko jàppale si loolu man aw ma si problème mais képp koo xam tey jii da ngay xaar pour Papa ñëw sol daalam ñëw pour yalwaan la wala pour ñaan la loolu noonu bafta man mun nekk ma si loolu. d'accord mais Papa ñi ci dañ naan Papa dafa xaw a rëy peut-être dafa xaw a rëy ndax gis nañ Guédiawaye peut-être da ngay gis gars yi parfois nekk mais Papa doo ko ci gis Papa parfois ñu ne rëy bi est-ce que tamit. pourtant ñoom gars yi ñuy gis chaque jour ñuy gisante gars yi ñuy gis chaque jour ñuy gisante ñoom. waaw c'est que li nga xam ne lu leer la gars yi ñuy gis ñoom man chaque jour may gisante ak ñoom waaw c'est que loolu mooy problème bi ñoom gars yi ñoom seen gars yi ñuy wax ñoom dañ leen di gis chaque jour ak di leen wër saa su nekk man gars yi chaque jour ma gisante ak ñoom te du ma génn fii sama gars yi maa ngi fiy toog man dew ma diggu ma mais nag comme li may wax rek dafa am nit yoo xam ne yàlla moo leen di defal loolu man ñi may fekk si yëpp barki Seydina moo am na ñoom mën naa toog ay ati du ma dem seen biir mais yàlla moo dogal ñoom seen bopp yàlla xiir leen sama jëm man defuma dara aw ma dara su ma ndekkee du ma añ su ma añee du ma reer waaye dafay am doomu aadama yoo xam ne yàlla moo leen defal loolu te li ma yàlla defal noonu man du sama coobaree bopp man maa ko liggéey sama bopp déedéet mais comme ni ko waxee man aw ma problème da comme ni ma ko waxee barki Seydina Mohamed wax ji ma wax nii su la neexee nga dagg ko bu la neexee nga dagg pour nga xam ne ma dama am respect si doomu aadama tey fii ma toog di wax ak yow tey bu nekkoon Balla Gaye la wala Lac de Guiers wala Sa Thiès wala Gouye Gui jëloon na téléphone am woo ma léegi non Papa foo nekk kaa ma yónni na Casamance wala kaa ma yónni na Ndar barke xaari mu ma safa ma jug dem si lu ma yónni ñaar parce que du ma wàññi dara parce que dama koy xoolee comme ay mag yu ma bokkal ndey ak baay yoo xam ne ñu fi parce que àdduna loolu mooy respect mais certains nag pour dem di lambar yi di wër di taxawaale man ama temps boobu parce que comme li ñuy wax rek doomu aadama su fekkee nit dafa teg ci nam war a defar togg jox ay mbokkam yow nga yor sa cin di wut mat pour teg jox say mbokk mënoo leen bokk yoon waaw gars yi ñun ay cin lañ teg seen kër pour seen ay mbokk man ma teg cin pour sama ay mbokk loolu mooy problème que kenn du ma gis yenn détails kenn du ma gis noonu du problème mu rëy man rëy moom non parce que rëy boo xam ne yow ay boy ndaw ngay àndal bu dëgg bëccëg suba ngoon ñoom ngay nekkal boo yoo xam ne yow tey jii nii football ak ñoom ànd ak ñoom taxawaalu dem fu ne ngay ànd ak ñoom. mais est-ce que tey rëy bi mooy tey ñu gis Papa
dem entraîner ak moom Balla Gaye entraîner wala mu dem déployer ko xam nga gars yi gis kon kay image yëpp yooyu noonu. waaw mais xam nga tey jii nii man wax dëgg neex yàlla moom man aw ma temps nag man franchement parlé ku dekk sa bàmmeel man aw ma temps man su ma xëyee damay xool si waa kër wala lekk ak li ñu war a naan franchement parlé ku dekk sa bàmmeel su ma xëyee su ma yeewoo tak di sama waa gàlle war a dundee mooy nekk sama priorité loolu ku ma ciy mere loolu sa problème la franchement parlé Balla Gaye suma mag la maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm saakee suma mag la Gouye Gui suma mag la a dëggeer pareil mais comme ni ma koy waxee rek ñoom kenn ku si nekk dafa am loo xam ne tey carrément moo la indi fi ngeen nekk nii tey ku dee ak sa bàmmeel Sénégal nag dëgg moo neexul quoi am Sénégal dëgg moo neexul maanaam ay toppal diw ak ay da ngaa war a dunguru kii ak ay da ngaa war a lambar loolu amul si temps bi parce que loolu taxul nga am taxul nga ñàkk am tey ma topp si ginnaaw Balla Gaye taxul ma am taxul ma ñàkk ma topp si ginnaaw la dëgg taxul ma am taxul ma ñàkk ma topp si ginnaaw Sa Thiès pareil même chose parce que àdduna fii lu waay di am yaa koy may sa bopp barki Seydina Mohamed Balla Gaye mu ma def li ma war a doon parce que Balla Gaye li mu doon moom moo ko def boppam kenn def ko li mu am moo ko liggéeyal boppam moom moo doon rey boppam guddi bëccëg suba ngoon gisul papa gisul yaay gisul mag gisul kenn moom moo ko wax nag mu Balla Gaye ay la dëgër ñoom ñoo ko wax seen jaar-jaar ay Sa Thiès ñoom ñoo ko wax muy metti nga jël mécanicien doon liggéey mécanicien jël mécanicien teg na le te làmb nga yaakaar per Balla da la yóbbu làmb 5 heures du matin ngay tëdd si tànkam di nelaw boobu gisoo mag gisoo rak gisoo kenn kon li mu am moom moo ko bopp na génnee benn xarit boo xam ne moom la doon tutoyé pour am loolu mais Sénégal dëgg moo neexul quoi mais tey man li may wax chaque jour rek man muy Balla Gaye mbër bu waxuma man Sénégal ba mu daj laa wax parce que Seydina Mohamed nit buy nooy si kaw suuf jox naa la cër ak ku mu di doon parce que yàqulu ma dara jox nit cër lu mu lu ko wàññi dara mais nag c'est fait pour man sama jëm boobu man dafa am lu ko gëm mooy li ma nekk lu mu di doon bu neexee ak bu naqaree maa koy may sama bopp parce que àdduna fii yàlla jëlul dara pour jaarale ko si nit ñi pour yow nga war ko dungur pour am da loolu la déedéet par exemple nag ma dégg yenn lëg yi nga xam ne dañuy toog di wax ay nit xam nga ay non gëm sa bopp moo tax ngay toog suru ko ay dégg yenn boo xam ne ñoom ay góor jigéen lañ ñoom parce que xam na ma la man dafa am nit yoo xam ne man ñoom maanaam parce que Seydina Mohamed comme li may wax rek man bu ma dugg si ay détails ay góor jigéen lañ wax ji may wax nii nag maanaam macha allah waxuma ko pour kenn nag ki may wax les prochains adversaires yi kan ñan la dama ki may wax les prochains adversaires yi génnal foofu ki may waxal nii moom xam na mais boppam ñan ñooy adversaires yi li ma ki may waxal moom xam na boppam waaw d'accord léegi Papa génnal foofu les adversaires yi ñan li may déglu fii ma ne man li may wax ki may waxal moom xam naa boppam maanaam man du ma dunguru du ma topp si ginnaaw mbindeef parce que doomu aadama yow nit da ngay gëm sa bopp gëm si nga war a gëm sa bopp maanaam boo nekkee tungane yow gëmoo sa bopp loolu sa problème la ok nit da ngay gëm sa bopp yow carrément xam ne man li may am man maa koy may sa bopp mais tey bu ñu la gisee si tey kii suba ñu gis la si kii ginnaaw suba yow bëgg a nekk benn naafeq loolu baaxul ok léegi adversaires yi ñan ñooy adversaires yi wax jooju mu doon wax man xamoon naa adversaire yi ñan Twitter jee yàgg rek man naa ko tontu adversaires yi ñan la waxu góor jigéen la te li ma koy wax nag moo gën a xam waaw ñan ñooy adversaires yi balaa liiru sa monument yo léegi foo jëm na Papa non man maa ngi si làmb am na lu ma dégg sànq de asari maa ngi si làmb waaw foo jëm maa ngi si làmb booy yi wala mayal na sax man doon ma bëri benn mag sëriñ am na lu ñu dégg sànq war Seydina Mohamed liiru yi may xool de doonu ma bëri sama doonu ma bëri benn mag si làmb su làmb desee tey ma bëri mag ni ma bàyyi bëri maanaam parce que man xale laa léegi man ci xale bi ma nekk man ni ma bëri si làmb ñëpp ñoom ñoo ma mag pour dire vrai man sama carrière ni ma bëri ni mënoo see génne benn mbër boo xam ne carrément maa ngi moom ñoom maasi mais booy yi saf nañ de léegi man dama bëgg bëri samay morom booy yi saf nañ de yow bu la neexee dama ne barki Seydina Mohamed taamu ma nag kenn adversaire bi ku mu mënti doon daa la wax Xaadimul Mustafa far naa pour ñu bëri liiru foofu laa la joxe bala muy tàggatoo monument maa ngi lay grand la nag ñu koy ziar bu baax parce que moom comme li ñuy wax rek doomu aadama nit boo xam ne tey jii nii yow saa su nekk rek yow defar moo la tax a jóg maanaam bëgg loo xam ne carrément ndamu géejawaay la tey si ndamu géejawaay boobu noonu tey da siy dégg lu ñaaw da siy dégg lu ko naqari da siy dégg lu ko mu yor njaboot yor ay doom yor jabar mais pour défendre couleur géejawaay par exemple nit wax si lu ko naqari li ma wax nii tey c'est la première fois moo ko parce que Seydina Mohamed parce que doomu aadama nit par exemple di ngeen am lu ngeen seet loo xam ne du doon ay gisante wala ànd wala tàqali ko mais man sama jëm boobu yàlla xam ne ne comme tey taxaw lu ñu taxaw géejawaay jàppante naa nit si téléphone pourtant dafa génn wax boo xam ne si Lirou Diane bi mu koy wax loolu man maay taxaw te Lirou Diane boobu li mu doon dox ak ni mu ko doxalee boobu man maay taxaw bi mu génnee wax li mu war a wax maa jël sama téléphone woowu
te su ma ne woon mbër nangam la moom da koy xam te buñ coupé Makari ma ne la mbër nangam la te bi ma ko woowee ma ne ko jàmbaar mu ne ko liir suñu garant yow sama nit la tey loolu nga wax noonu mu ne ko du dëgg la yow da nga doon bëre nag de te ñun ñu nekkoon yow ñu nga xam ne ñoo indoon mbër mi doon bëre bi làmb ji jeexee ñu taxawoon ak sëriñ bi la indi woon loolu bu ko weddee bu la neexee nga woo ma téléphone mais loolu nga wax noonu amul parce que Seydina Mohamed daa génn si internet bi jégalu ko macha allah jàmbaar nga parce que sëñ Fall macha allah koy remercier bu gars yi am na ku ñu doon wax de waaye ndax combat boobu ñu ko doon wax mais kii wu gars yi c'était bu mën la ñu non man làmb maa ngi fi pour làmb xool lii ni may xool làmb da ngaa bëgg mu jël boobu barki Seydina Mohamed te man billaay walaay ni may waxee nii sax su may bëriwaat nii su ma bëriwul grand combat du ma bëriwaat c'était bu ngor les kirikou les ama bu yarab booy dañoo sab jaxal boo yooyu yëpp les kirikou yooyu noonu barki Seydina Mohamed boo yooyu yëpp ku ci bëgg bëri rek ku ci bëgg bëri ak man instant bii nii bu fekkee problème mu xaalis kese làmb du ma si am ak benn problème su fekkee adversaire du ma si am benn problème parce que si liggéey laa nekk liggéey ma nekk nag dama signé ak contrat ak benn coach boo xam ne fin saison la ñuy terminer liggéey bi kon man ama toogaay bu may nekk di xaar wala dara toog ma pour xaar pour xaar benn mbër nag damay liggéey si liggéey laa nekk liggéey bi nag combat bi ku munti ñëw ku munti doon damay bëri ak pare nga pour bëri mois de juillet juillet waaw juillet juin lamb su ma lamb nii su ma amaatoon lamb nii daa au moins ma bëri waat d'accord aja liiru yan kàddu nga ci wax sa rakk sa xarit ñu gis ne à chaque fois heure bu ñëwee fi lañ lay fekk muy neex muy bànneex muy nakar mais tey moom dangaa kontaan waaw Fatma Dia teel mi ko maa ngi lay nuyu di la ziar xam nga tey soo gisee sama teewaay ba ak sama toogaay ma fekk leen ñoom ko jëlee du ma toog mu ci bëgg a sànni ay kàddu allez-y ndax li may wax ci moom mu nekk xale bu am jom am fulla am fayda ma yar ko xam ko mu mën a bëre trop ma teg sama bët muy bëre di daan mbappat bu ne toj na ko nga gis mbooloo mi di ko topp kon mbooloo mi topp ñu ko tey ci moom la su la ma waroon yaafus wala ma waroon ne leen dootu gis keneen xale la nag gëm boppam toog li mu la wax teel a ñàkk yaay teel a ñekk waajur wu góor gëm boppam di am ay sœur yu jigéen di dang-dangi di dem di indi di jàppale seeni sœur su ko neexoon nekk ci leneen waaye defu ko gëm boppam ak liggéey lii bëgg-bëgg la làmb ji bëgg-bëgg la te da koo mënoon mu di ko fooyee nekk ci yaramam ñu xam ci dara te xam ne lii xale yi def dàquñu ko kon nag lii man dama koy jàppee cat tey isaat soo taxawee ñëpp moom lañ faraloon ñëpp a ko yéene fi ma toogoon ñëpp a ko yéene ñëpp a ko faraloon lii du dara xale bu ndaw nga fi nga ko teg nii baax na jógal nga tegaat ko ci nekk say entraînement sant yàlla ndax am na ñu ne siiwa tey lii nga am ñu am ko te amuñu ko sooy bëree di daanu mbooloo mi gën a ñëw kon da nga koy sante yàlla xale nga jógal nga delluwaat takkaat daal yi su la joxe combat nga jël Naaru Sokaas bu muy bëre woo mun na la jur sax parce que li mu xamoo ko daan na champion bu ne lam moo tëdd dafa soxla woon di wut si yow ngay wut si tey moom am na loo xam ne tey moom suñ ko nangoon Naaru Sokaas mu def ko suñ ko joxoon pour mu daanu ñu jox ko xaalis pour mu daanu da koy def da koy jël barki Serigne Saliou Mbacke suñ ko joxoon pour mu daanu booy bi daanu ko da koy jël waaye kii dafa am jom gëm boppam nekk xale kuy dépassé na yooyu dépassé na xam nga ñan ñooy def loolu non dañ may déglu su man li may wax arrête li may wax dama ko xam li may wax dama ko xam tey ñun suñu nangu woon dañ koy jox xaalis su ñëwee ne ko su la booy bi laalee daanul waaye kii dafa gëm boppam moom ak loolu xale la dafa xam lu am rek yàlla la te def na la mu war a def lépp ñëw na war a wër yaa foos mbooloo mi ko doon topp ñoo ko topp kon nag loolu da koy sant yàlla jógal nga liggéeyaat di ngay amaat combat léegi-léegi ndax xale yi bëgg nañ la tey wane woo yaa foos bëre nga lamb ji nii la mën a demee tey ndax li ngay bëre waale la ak li topp sa ginnaaw ak li nga bàyyi sa kër ak li ngay dégg moom nga bëre waale moo tax waaye nii nga def kii tey kooku mës a def daan ko ni nga ko jëlee kooku mës a def daan ko waaye nag c'est normal pression bi dafay bari coow li bari wax li bari moo tax ñi woo def benn action barki Serigne Fallou Mbacke Naaru Sokaas yaa ko man tey dafa waroon daanu li tax yàlla defee ko nii nag sante ko yàlla te jógaat nekkaat ci lépp dina baax góorgóorlu xale nga mais liiru sa diggante xale yi toogal sa diggante xale yi dañu waaye ba ku ci am combat yow doo am jàmm da ngay nekk rek am ndam c'est normal ndax man ku ma yëg yaa ma moom man noonu laay doxee ku ma yëg yaa ma moom sa ñii samay rakk la ñii samay doom la ñii samay jarbaat la surtout loolu dong la ku ma yëg yaa ma moom ku ma yëgul nag
ok maa moom sama bopp. ok lii digganteem ak Siteu bu Ngor. sànq combat la combat la. bëgg nga combat. waaw oui combat la kii ragalu ma ko dara tiitalu ma ko dara. barki Serigne Bamba donc dama koo xam dama koo juddulu lii cet la. ok cet la su ma la cet la rek cet la sant yàlla dafa nekk ak ay moromam nekk ak ay magam te su jógee di bëri di daanu su jógee lii muy am na ñoo xam te ñoo ngi bëri di daan amuñu ko. dëgg la. ah kon nag loolu da koy sant yàlla moom. te jóge tegoon ko ci rek loolu du dara. macha allah waaw loolu dong la. waaw Géejawaay. waaw Géejawaay. Géejawaay ci kaw ci kanam rek. yàlla nu yàlla defal jàmm. ku bëgg avancement Géejawaay ku bëgg avancement Géejawaay nag yaa xamoo. ana roi bi. roi bi mi ngi fi. mi ngi fi ok. merci maa ngi remercié ñu jàpp si combat bi yëpp. ñaanal seen boy bi nag suba am. ndeysaan yàlla na ko bàyyi seen boy bi. non sama boy la vraiment boy bi may yaf la nag. boy bi may tooñ la. waaye suba incha allah rabi man ba tribunal bii rek man dinaa ñëw. ndax am vraiment bëri na xëtër bëri na kii waaye amul benn problème booy bu yar la man dafa may tooñ. ba may mer di yëg sama bopp léeg-léeg comprendre nga. waaye vraiment lii kenn yéenewu ko yàlla na ko yàlla defal jàmm suba daal ñëpp nañ ko taxaw rek ñaanal ko rek ñu bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam ndax xale la. non c'est normal sama booy la solal na ma trop nag. ma solal de. yow xam nga dara yow sa xarit bi solal na ma te dafa xamadi lu ne la may wax. lu ne la may wax waaye yéenewu ma ko li kenn yéenewu ko nii voilà kon nag cat la rek na sant yàlla rek su génnee xam boppam xam ni muy waxee tamit ndax léeg-léeg nag am nag léeg-léeg day xaw a dérapé non waaye rappi naa yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na génn ak jàmm man mii sax damay dérapé man sax damay dérapé yow arrête waaw maa ngi sant daal maa ngi sant ñu jàpp si combat bi